أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان العبدي الأبد سبحان الفرد الصمد سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة ويسره ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تؤد ولا تحصر وجعل لهم يوم عيد سعيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر وضاعف فيه مواهب الإنعام على العالمين أحمده وأشكره جمل العيد بالسرور وأوجب فطره وإعطاء زكاة الفطر وحرم فيه الصيام وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وسع مواعيد الرضوان على من صرح صدره بالإسلام وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد الأنام ومصباح الظلام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته يا معشر من كنتم بالأمس صائمين قائمين لقد مضى عليكم شهر وأنتم في جهاد كريم وطاعة مستمرة لله عز وجل تجاهدون شهوات بطونكم وفروجكم وتصبرون احتسابا لربكم على الحرمان المؤقت منها لقد صمتم رمضان إيمانا واحتسابا وصليتم لله قانتين وعبدتموه خاشعين وتقربتم إليه بكثرة تلاوة القرآن والذكر والدعاء والاستغفار الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فيا عباد الله اتقوا الله ربكم وتعاونوا على ما فيه خير لكم ونفع وسعادة لأوطانكم السلام عليكم بوك جولي غينا بي ني سانت يالا جولي سي محمد صلى الله عليه وسلم نيغي نك سي تاي سي بيسو كوري بس بو خامني بروم بي تبارك وتعالى
dafa am lu mu ñu sante woon diiru weer. li mu ñu sante woon diiru weer lan la? moom la neexoon ci moomeelam ci ay weeram mu am ci weer wu ñu tudde weeru koor. weer woowu su ñëwee mu am lu mu ñu ci wax. li mu ñu ci waxoon lan la? dafa waxoon ne suumu li ru'yati alxilaal wa aftiru li ru'yati alxilaal fa in ghumma fa akmilu iddata saaban 30 yawman. suumu woor leen yéen jullit yi li ru'yati alxilaali ngir séentu gu ngeen séentu weer wi ba gis ko. wa aftiru wari leen li ru'yatihi ngir séentu gi ngeen ko séentu bi ngeen amee 20 fan ak juróom-ñeent ba gis ko. su ngeen amee 20 fan ak juróom-ñeent séentu ko gisu leen ko mottali leen 30 fan. kon loolu texte la bu wàcc amul ijtihaad amul qiyaas. sante wu ñu fi kenn mu jéem a wut beneen problème ak lu muy jéem a régler feneen. wax la bu ñu wax boo xam ne bi pour ñun la. su séentu weer wi jotee séentu leen ko. su ngeen ko gisee woor leen. su ngeen ko gisulee mottali leen 30 fan bu leen wari. bu matee 30 fan ngeen soog a wari. kon lanu yàlla sante woon def nañu ko. ba ñu tolloo ci séentu ko séentu nañu ko gisuñu ko mu mat 30 fan ñu woor. ba ñu wooree ba am 20 fan ak juróom-ñeent séentu nañu ko gis nañu ko wari nañu. loolu lañu yàlla sante woon. bi ci des nag yàlla ne man yàlla sama mën-mën ak sama sañ-sañ danaa leen ko wan ci seen biir. te duma yem rek ci wan leen ko ci seen biir ak ci atmosphère bi dinaa leen ci wan it sama mën-mën. nekk xam na ne yàlla moo amal Sénégal moo amal réew yi fi nekk yépp moo amal mag. su ko neexoon jant bi ñépp ñoo koy gisandoo mu fenkandoo benn yoon mooy ñépp a gisandoo ko mu sawandoo benn yoon. waaye neexul yàlla loolu neexu ko. moo tax mën a sanurihim ayatina fi l afaq wa fi anfusihim. dinaa leen won sama mën-mën ci seen bopp ak ci kaw fii ngeen di tiim leen. suñu diggante ak mag sori na. ñun suñu nekkee ay 4h30 mag nekk ci seen koor jeex. kon kuy woorandoog mag tegoo ko fen. kuy woorandoog mag teguloo ko fen. te yéen ñi yor seeni télévision da ngeen waroon di weer wu jot ngeen jàpp mag comme yéenay wax rek julli yu bari yi da ngeen war du te bu koor gi jotatee ngeen di jàpp mag direct ba timis jot ca ñoom pour bu fekkee ne mën na nekk ñuy dogandox ñu ànd ndox ñoom ñu ànd ndox ñoom. bu mënul nekk ngeen xam ne mënul nekk ngeen génn ci loolu ngeen xam ne ku koy def tegu ko fen. loolu du diine. yàlla la weddi ku def loolu rek yàlla nga weddi. parce que yàlla wane li mu mëne. su ñun ñi toog fii ñaata xeeti nit ñoo fi nekk te ñun ñëpp ay sénégalais lañu. tukulóor a ngi fi séeréer a ngi fi bambara ngi fi joolaa ngi fi yeneen a ngi fi ñeneen a ngi fi te ñeneen a ngi fi te ñun ñëpp ñu doon ay sénégalais te bokkuñu lu ñuy wax. loolu ku mu neex yàlla. wa fi anfusihim danaa leen won li ma mën ci sama biir sañ ko di ko def ci yéen te kenn mënu ci dara. ñi mu ko sañee ci loolu noonu la sañee mu neex jant ba so fee fii ñu nekk ci guddi. ñii nekk ci guddi ña la nekk ci bëccëg. loolu yàlla la neex. yuliju layla fi nahaari. day am jamono yoo xam ne yàlla lay neex rek mu jàpp guddi gi gàttal ko dugal ko ci bëccëg gi. yenn saa yi mu neex ko mu gàttal guddi dugal ko ci bëccëg. yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl. loolu yàlla koy def kenn mënu ci dara.
kon suñu fekkee ne dañu gëm yàlla te ne ci li mu wax la ñuy wommatu nanu xam ne fii nu dëkk yàlla moo ñu fi dëkkaloo moo xam suñu sawu janta kañ la te koor du timis de tuluul fajri fajar ju xar la wa xurubu samsi ak jant bu so yëgul timis dangay dogu ba pare soo ko nodd timis kon ñu bokk fajar gu xar bokk jant buy so ñoo mën a ànd koor ñu ko bokkul mënuñu ko ànd kon ñii bëgg rey nit ñi ak wax naan gouvernement bi dañu war a jël seeni mesure ci fexe ba julli gi nekk génn julli seen yoon newul ci loolu ñoom république laïque la ñu nekk ñun ñooy julliti su fekkee ne sunu njullit dëgg la dañu war a nuroo lu ñu bokk mais bu fekkee ne li ñuy wax du dëgg kenn ku nekk sa bopp nga gëm mais na ngeen yem ci loolu rek waaye ñi nga xamee ne yàlla moo leen ñor bokk nañ ci benn commission boo xamee ne bii ay këri diine ak ñu bokkul ci këri diine ak ñun ñi nga xamee ne ñooy imaamu ratib ci commission boobu lañ bokk Iyane Thiam li muy wax su fekkoon ne dafay wax leneen lu bokkul ak loolu man may jëkk dal ci kaw man ci commission bi laa bokk mais li muy wax ci li yàlla wax la ko teg te it du ñu toog ba weeru koor jot rek ñu séentu weer fukki weer ak ñaar la ñuy séentu fukki weer ak ñaar la ñuy séentu du ñu séentu benn weer na leer ci boppu ñépp kon ku jóg ne dama am sama commission bopp mais moom la concerné waaye loolu du diine wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu ak gi semble nu yàlla sante wa atasimu mooy leen mooy ak jàpp du ñu benn toujours ma wax ko de mooy ak jàpp du ñu benn kii mooy dafa am lu muy ragal ci gannaawam moo tax yàlla ne wa atasimu mooy leen bi hablillahi sama diine ji wala tafarraqu te bu leen texalako bi maana kunu yaddan waxidan wa qalban waxidatan seeni bokk leen doole seeni xol na nekk benn bokk leen lu ngeen sopp bokk leen lu ngeen bëgg bokk leen lu ngeen yéene su fekkee ne li ngeen doo ak dëgg la yéen jullit yi wala taxtalifu bu leen wuute mukk fa yajid al aduwu tariqa ila sufufikum su amee rek seytaane am porox ndoll bu mu dugg suñu biir andil ñu lu bokkul ci suñu biir te mooy li xew kon ñi nga xamee ne ñoo nekk ci li ñu nekk te du loolu du dëgg nañ ci jóge ñëw ci nit ñi commission bi du commission ba Samb du commission ma dem commission Sénégal gépp la ñépp ko bopp kon ñu ngi ciy woo ñépp nañ ci ñëw waaye commission collectivité lébu pourquoi loolu xaju fi ñun ñépp na nekk suñu fierté ñu xam ne ay sénégalais lañu ay jullit lañu ñu bokk lenn lu ñuy doxal moom lu ñu yàlla sante kon loolu mooy li nga xamee ne moo jëmoon ci weeru koor wi démb danoo wooroon tey araam na ku woor tey jii araamal nañ ci ñépp woor la nga xamee ne moom la ñu yàlla sante woon ci weeru koor yépp def nañ ko bàyyi nañu lekk bàyyi nañu naan bàyyi nañ suñuy soxna bàyyi nañu xool ak xulli bokkul li nga gis ak li nga xool bokkul li nga gis daf la romb waaye loo xool c'est intentionnel loolu day joxe bàkkaar ay loo gis sa yoon newu ci waaye loo xool da ngay am bàkkaar parce que yaa ko bëgg a xool te baaxul kon yàlla dimbali nañu bi li mu ñu tere woon lépp suñu kemtalaayu kattan def nañ ko bu ñu jógee ci loolu nag am na lu nu borom bi tabaraka wa taala sante nee na nañ ko ragal moom ci boppam moo wax ne nañuy dimbalinte yàlla moo ñu sante loolu
taawanu alal birri wa taqwa. kon ñun ñépp suñu ne ay sénégalais lañu bu ñu dimbalante mooy kenn ku nekk li la war ci réew mi nga def ko. équipe la commencé ci président de la république ba ci nit ki gën a suufe ci réew mi équipe la kenn ku nekk da nga am wareef. ñun ñii nga xamee ne du ñu président suñuy kër mooy suñuy kër mais moom président këram mooy Sénégal. comme moom këram mooy Sénégal kon nag fépp la war a dem fépp la war a fekk lépp la war a xam du dëgg. kon ñu ne taawanu dimbalinte leen ci lan ala ma fihi xayrun lakum ci loo xam ne njariñ ngi ci jëm ci yéen. loo xam ne njariñ a ngi ci jëm ci réew mi nañ ci dimbalinte te it mu nekk loo xamee ne day tax kenn ku nekk ci ñun yëg ne texe nga réew mi naat yokku jëm ca kanam. ñu ne nag loolu pour mën a am wa xaafizu ala aadaabi diinikum loolu pour ñu mun koo am ñun ñépp dañuy fexe bi ñu nangoo ne yàlla mooy sunu yàlla muhammad mooy sunu yonante te yàlla taggewul muhammad lu dul jikko ñu fexe ba la muhammad baaxe gën fi ñu nit ñu jéem a roy ci jikkoom yooyu te jikkoom yooyu mooy lan alquran. bu ñu jógee ci foofu am na beneen bu ci topp bi ci topp mooy lan nit ñi dañu bëgg ñu fexe ba wéral seeni yaram moo tax ñu ne alwiqaaya dirhamul wiqaaya xayrun min sunduqin lil ilaaj. dërëm bi nga xamee ne danga ko joxe pour ñu aaral la jàngara ba du la topp moo gën nga yor keesu xaalis di ko fajoo walla déet. moo tax sunu mbokku yi nga xamee ne ñooy def wàllu paj ci lébu gi te sunu mbokk bu ñuy wax nan Ndiir professeur Omar Ndiir jiite leen lan la ñu taxawal mutuelle de santé. mutuelle bi dañu bëgg képp koo xamee ne ki ci coutume bi nga bokk dëkk ci pénc ngeen bokk ci. waxuñu fii rek de fii ba Mbijjëm te nag ñun ci sunu bopp grand sëriñ bi ak man ak Alioune Ndiane Mboor ak Jaraaf ak ñeneen ñoo wax ne fii ba Mbijjëm ñépp nañu bokk ci lool. professeur Omar Ndir moo ko jiite. ñun sax jàkk ji fii dinañ fi ubbi pour ñi nga xamee ne jotu yu ñu ci penc yi te mën a ñëw ci jàkk ji pour mën cee bokk. ñii di ay lébu te mën ko les chefs de penc yépp wax nañ leen ne ñoom ñépp carte membre d'honneur di ngeen ko jënd. les chefs de penc ak seen ñetti jàmbur 5000 francs jëm kaw yéen ñépp da ngeen ko jënd te it ku dëkk ci penc ma di borom yàlla may ko dara na jënd carte membre 5000 francs parce que la ñu daan defal fonctionnaire yi kese moom la ñu bëgg a defal ñi dul fonctionnaire yi bu ñu feebaree mën a faju ji kon loolu na ngeen ci taxaw te nag la ñu laaj bariwul juróom-ñaari téeméer la xaw ma soo ko defee état defal la juróom-ñaari téeméer ngay faju ci lu nekk loolu baax na de kon ñu ngi wax ñépp
ne nañu dugg ci loolu waxuma pour état de ñun ñoo ko taxawal fii ba mbijjëm la ñu wax grand sérigne du loolu nga wax fii ba mbijjëm ñépp la ñu wax ne nañ ci bokk te dinañ ko dox te ñépp dinañ ci bokk ñii fi nekk tamit parce que dëkk ak lébu xam ngeen mooy lan jikko la ku am jikko ji rek lébu ga ku nekk ci ndakaaru am jikko lébu rek moom nga te jikki lébu mooy ku baax rek kuy bañ lu bon rek lébu ga jeex na kon ñépp ci mën a bokk ak lébu du dara lu dul ko am lu muy bañ te ñi fi nekk ñépp baax ku am jikko jooju rek lébu ko parce que ñoo bokk lu ñuy bañ kon ñu ngi ñaan ñépp dañ ci bokk kon loolu mooy li may mujje اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره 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 مقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وآله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Macky Sall, comme il a l'habitude donc de le faire, après chaque prière, il a aussi un droit de se prononcer, de s'adresser à la communauté musulmane. Donc nous allons écouter le président. Je voudrais rendre grâce à Dieu, paix et salut sur son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le maître de l'univers qui nous a permis de fêter cette journée, qui est une journée spéciale qui marque la fin du Ramadan, communément appelé chez nous Korité. Journée qui marque la fin d'un mois de pénitence, d'un mois de réflexion intense et de retour vers soi, d'un mois de pardon. En cette journée de l'Aïd, je voudrais présenter mes hommages à l'ensemble de la communauté nationale, au peuple sénégalais, dans son entièreté, dans sa globalité et dans sa diversité. Saluer l'imam Ratib de Dakar qui nous a gratifié d'une prière et surtout d'un sermon exceptionnel aujourd'hui, un sermon axé sur les valeurs positives qui marquent notre religion, mais surtout les valeurs positives sur lesquelles s'adosse cette religion, puisque étant les valeurs positives de notre culture, de notre civilisation. Je pense que ce sermon mérite réflexion, mérite d'être écouté, entendu, puisque en définitive, c'est sur le socle de ces valeurs que nous pourrons bâtir notre ambition pour notre pays, le Sénégal. En ce moment, je salue le grand sérigne de Dakar ici présent. Je salue tous les imams et oulémas, tous les dignitaires, tous les musulmans qui ont participé à cette prière, mais aussi tous les Sénégalais, sans exception. Et j'ai une pensée particulière pour les malades. Présentement, dans les hôpitaux, nous prions pour qu'ils recouvrent la santé. Nous avons également une pensée pour ceux qui sont privés de liberté, qui n'ont pas pu peut-être célébrer en famille cette fête. En ce qui me concerne, je continuerai avec la même détermination, le même engagement, l'œuvre de construction nationale, conformément à l'espoir des Sénégalais placés en moi, pour conduire les affaires de la cité. Je souhaite que la communauté nationale puisse se concentrer autour de l'essentiel, c'est-à-dire bâtir notre pays, bâtir
le développement économique, social, harmonieux du Sénégal, dans la solidarité et l'entraide. Je salue le message très fort également de l'imam et du grand Serigne en ce qui concerne l'organisation de la communauté Lebou et au-delà de tous les citoyens de Dakar autour du concept de solidarité dans la couverture maladie universelle à travers les mutuelles. Nous avons lancé le projet, mais si les citoyens ne s'y impliquent pas, si les associations ne s'organisent pas, évidemment, la volonté de l'État restera sans effet. Cette solidarité intergénérationnelle à travers la couverture maladie universelle requiert que dans les associations, dans les pinches, dans les grandes places, dans les quartiers, dans les champs, partout, quelles que soient les catégories professionnelles, ceux qui n'ont pas droit à une couverture maladie, à une assurance maladie ou à une IPM puissent s'organiser en mutuelle et l'État leur viendra en appoint. C'est ça le sens de la couverture maladie universelle. Je voudrais les remercier et souhaiter que tous les autres puissent s'organiser. C'est comme ça que l'État pourra faire jouer sa solidarité entièrement. Pour le reste, nous devons continuer à travailler, chacun en ce qui le concerne, pour que le progrès du Sénégal soit une réalité. kon ginnaaw bu ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu borom bi ñu may ñu fekkee ko waxtu wi ànd si ak mbokk jullit yëpp ñëw teewee julli korité fii si grande mosquée bu Ndakaaru si njiitalu imam Alhaji Alioune Samb ñu koy ziar di ko sant di ko ñaanal itam ñu borom bàyyi ko lu yàgg ci kanamu jullit yi di nuyu kilifa yi fi teew grand Serigne Abdoulaye Makhtar Diop di nuyu kilifa jumaa ji ak mboolem ñi fi teewe tey ci jullit ji di nuyu mboolem waa réew mi di balu ñëpp àq ndax bésu balante àq la ginnaaw bu ñu toppee li nga xam ne moom la ñu suñu borom digal tey jii koor gi jeex ñu war a balante àq di balu ñëpp àq nag te di bal ñëpp itam di am mbégte nag ci xutba bi nga xam ne imam def na ko tey lenn li wax na ko te leeral na ko wàllu diine bu doon gouvernement mooy dogal kon benn julli mooy am benn korité mooy am benn tabaski mooy am parce que dañuy def décret mu jeex wax ji jeex waaye dafa fekk mbiru diine du état moo koy dogal ndax suñu constitution réew d'abord dafa wane ne Sénégal république laïque la ñaareel bi constitution bi ci boppam dafa aar waaye ngëm moo xam jullit la moo xam chrétien la moo xam sax ku gëmul yàlla constitution bi dafa ne liberté de culte dañu war a aar nit ñi ci seen ngëm-ngëm ñu jàppale leen si mu des nag ci diggante jullit ñun ñooy xool lu jaadu xool lu mën a am Sénégal réew mu tuuti la bariwul mën nga ko ci avion 15 minutes nga traversé réew mi kon xam nga réew moomu yaatuwul diggante nord ak sud est ouest du lu rëy kon war nañu mën dajee nag ci réew mu toll noonu am ay waxtaan yi ñu war a waxtaanee am na nag lu ñu gis ñu ngi koy encouragé mooy concertation bi am ci famille religieuse yi am ci diine ji ñu fexe nag gën ko yaatal gën ko dëgëral ba nga xam ni Sénégal dina julleendoo di woorandoo di tabaskiyandoo benn bés parce que loolu mooy li gën a yemb li gën a rafet en tout cas ñun de loolu la ñu encouragé kon ñu ngi sant bu baax ci kàddu yooyu di wax ñëpp ñu si war a dox nañ ci indi seen kem kàttan geneen wàll gi it imaam dafa am lu mu wax lu am solo mooy jikko yi te jikko di rek diine aada la itam ndax diine dafa ñëw fii Afrique fekk fi ñu nekkoon ak suñuy aada ak suñuy cosaan mu ñëw tegu ci kawam te jikko ju baax mu ngi ci aada mu ngi ci diine te si jikko yooyu rek lañ mën a sukkandiku nag ngir tabax suñu réew si la ñu mën a xamee it ñun ñooy ñan ñun sénégalais yan valeur la ñu am muy valeur yoo xam ne mën nañ ko bokk ak àdduna bi waaye am na valeur yoo xam ne nag kenn du fexe ba ñun ñu bàyyi suñu valeuru bopp ndax su boobaa dootuñu nekk li ñu doon
am na lu ciy doxalinu nguur am na lu ciy doxalinu kilifa diine am na lu ciy doxalinu citoyen bu nekk sa biir kër ak sa njaboot kon loolu yëpp nag bu ñu boolee effort yooyu boole ko yaakaar naa ni dana permettre Sénégal xam boppam fi mu féete ci àdduna fi mu féete ci Afrique te it ñu gëm ne ci liggéey moom si la suñu réew mën a jëme kanam liggéey boobu ci lay woote suba ak ngoon liggéey boobu jàpp naa ne daal bu si ñëpp jàppee Sénégal dana jëm kanam parce que yàlla may na fi xam-xam may na Sénégal xarañ li des rek mooy gën a farlu ci liggéey bi gën a sàmm valeur yooyu gën a sàmm it li nga xam ne moom la ñëpp bokk te li ñëpp bokk nag kenn moomu ko kon ñëpp ci war a def seen wareef ci kàddu yooyu laa bëggoon yem di ñaanal ñëpp korite jàmm yàlla yokk kattan bi di ñaan suñu borom mu may ñu nawet bu barkeel nawet bi tam yàlla def na xaw na tardé waaye ci biir tardé boobu tam il faut que nit ñi xam ne àdduna dafay dox ay cycle la nawet bi nekkatul fa mu newoon mois de juin juillet mu taw gis nañ ne depuis ay at a ngi ni taw bi août lay doon kon nag bu juin jotee ku nekk commencé nawet bi tardé na juillet nawet bi tardé na nawet bi tardégul waxtu ba mu war a ñëwee lay ñëw ndax àdduna bi dafa am ay changement yu ci am muy changement climatique moo perturbé cycle yooyu kon te loolu gouvernement bi jël na si ay matukaay ci wàllu jiw ay maanaam jiw végétation yoo xam ne ay culture yoo xam ne cycle court lañ ko tuddee si lu tolloo ñaari weer ak genn wàll daañu mën a am meññantal kon loolu ñu ngi ciy liggéey di liggéey ngir jàppale suñu mbokk béykat yi di liggéey pour que nawet bi ak nu mu mënti demee ñu xam ne gouvernement baa ngi seen wet ñuy ñaan yàlla nawet bi nekk nawet bu barkeel te ñu delloo si xel yi ñaan daal ba Sénégal gën a jëm kanam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam